درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ñi ngi am mbégte di dellu siwaat ci suñu bind yi ñu jagleel wéetal borom bi subhanahu wa taala ci suñu programme yeete. suñu bind bu mujj ñu doon wax ci jullit bi nga xam ne ñaari baati seede yi muy wéetal borom bi subhanahu wa taala nekk na ci biir xolam nekk lu ca dëggu, mbir yi nga xam ne war na koo moytandiku. bokk na ci li nga xam ne jullit bi nga xam ne dëggu na ci ab xolam baati seede yooyu muy wéetal borom bi subhanahu wa taala, màggaayu borom bi subhanahu wa taala, mu màggal borom bi màggaay bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala am na ko, mu bëgg ko, borom bi gënal ko lépp lu mu mën a doon. leneen lu dul borom bi subhanahu wa taala du ko màggal comme ni muy màggalee borom bi, du ko bëgg comme ni muy bëggee borom bi subhanahu wa taala. niki noonu it du yëkkati mbindeef place bi nga xam ne foofu la ko borom bi subhanahu wa taala teg wala lu ko gën a kawe. kon loolu yépp jullit bi daf ko war a bàyyi xel. niki noonu it du ko màggal comme ni muy màggalee borom bi subhanahu wa taala. niki noonu du fas ci mbindeef moomu noonu li ñuy wax al isma, muy jàpp ne moom du def ay bàkkaar wala du def njuumte. kon loolu lépp dafa bokk ci ak ëppal ci mbindeef, waaye li jaadu moom mooy mbindeef mu ci nekk nga wàccee ko ci wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala wàccee. niki noonu it du wekku ci am mbindeef comme ni muy wekkoo ci borom bi subhanahu wa taala. comme bu nekkee ci jafe-jafe xam ne borom bi moom rek moo ko ca mën a génne, bu nekkee ci xat-xat xam ne borom bi rek moom moo ko ci mën a génne. waaye yooyu yépp du ko defal mbindeef, waaye borom bi subhanahu wa taala rek la koy daal di defal. niki noonu du jël mbindeef it def ko mu nekk ci digganteem ak borom bi subhanahu wa taala, muy def ay jaamu di ko jaarale ci mbindeef yooyu ngir ñu eggale ko ci borom bi subhanahu wa taala. mbindeef lu mu baax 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 ak lu mu màgg màgg li mu mën rek moom mooy jottali kàddi borom bi subhanahu wa taala, kàddu borom bi subhanahu wa taala ak jottali diine borom bi subhanahu wa taala. waaye li jaam bi di def ci ay jaamu yàlla ci diggam ak boroomam, loolu waru faa doxale kenn, waaye dafay daal di koy jaarale def ko direct mu jëm ci borom bi subhanahu wa taala. kon loolu noonu na ko jullit bi bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndaxte bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan wax ci kàddu borom bi subhanahu wa taala di wax ne man kat li ma war moom mooy jottali kese moom war, kon rawatina keneen ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu na ko jullit bi bàyyi xel bu baax a baax. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko yónnee dafa dajale aw nitam ne leen na ngeen jaamu seen boroom, man kat duma leen jariñ ëllëg fa borom bi subhanahu wa taala dara. kon loolu bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak palaasam ni mu màggee, jullit yépp dëppoo nañ ci moom mooy ki gën a kawe palaas, mooy ki gën a jege borom bi subhanahu wa taala. bu fekkee moom mooy wax loolu, kon rawatina meneen mbindeef. kon loolu na ko jullit bi bàyyi xel bu baax a baax a baax. kon jullit lu mu màgg-màgg ci sa kanam, jullit lu mu kawe-kawe ci sa kanam, lu mu baax baax baax, bu ko jox dara ci àqi borom bi subhanahu wa taala. bul jàpp it ne ku mucc la ci juumte, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne mboolem doomu aadama yépp dañuy juum, waaye ka gën ca ki nga xamante ni mooy kiy juum mooy koo xam ne su juumee dafay daal di tuub dellu ginnaaw. kon loolu noonu kenn génn ci ñëppay juum ba mu des yonent yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo leen daal di musal ci njuumte ci li nga xam ne moom la leen borom bi subhanahu wa taala waxyu la leen borom bi jox ngeen ñu jottali ko. kon loolu noonu jullit bi war na koo fas ne bépp doomu aadama da ngay juum, képp koo mën a doon da ngay juum, ak loo baax baax lu sa daraja màgg-màgg, njuumte du weesu ci yow. kon loolu na ko jullit bi bàyyi xel bu baax a baax,
bu bàyyee xel loolu dina tax ba du daldi yéegal kenn place bi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu lu gën a kawe place bi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala daldi jox. kon loolu it bu dëggoo ci xolu jullit bi dafay war ci jullit bi mu daldi wéetal borom bi subhanahu wa taala ci topp goo xam ne nag gu ñu joyal la, ndax borom bi lépp lu mu indi moom dañ koy jël daat koy jëfee ni ki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu it borom bi subhanahu wa taala. waaye keneen ku mu doon bu la digalee wala mu tere la dañuy xool ndax ndigalam loolu wala tereem boobu dëppoo naag digali borom bi subhanahu wa taala wala tere borom bi subhanahu wa taala, wala dëppoo naag ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dëppoo naag tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbindeef duñ ko topp goo xam ne topp gu ñu joyal la, waaye topp gañ koy topp dañ koy dëppaleeg moom comme nam toppee borom bi ak comme nam diglee wala comme nam teree. bu lu ci dëppook ndigalul borom bi subhanahu wa taala wala tere borom bi subhanahu wa taala loola la ñuy jël daat koy jëfe, waaye su wuuteeg moom dañuy daal di jël loolu daat koy sànni fële. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne kenn du topp am mbindeef ci mooy borom bi subhanahu wa taala, kenn du topp mbindeef ci ak mooy borom bi subhanahu wa taala. kon topp goo xam ne gu ñu joyal la loolu borom bi subhanahu wa taala moom rek mooy ki ko moom, nga xam ne lépp lu mu digle dañ koy jëfee, lépp lu mu tere dañ koy bàyyi. bu ko nit ki defalee keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala dafay daal di dugg ci cadre bokkaale, muy bàkkaar bi nga xam ne mooy bàkkaar bi gën a màgg ku ko faatuwaale wal iyaadu billah suñu borom subhanahu wa taala du ko jéggale. kon yàlla nañu yàlla musal ci bokkaale. moo tax borom bi doon wax ne am na ñoo xam ne dañoo jàppee seen kàngam ya, seen borom xam-xam ya, jàppee leen ay yàlla, doon leen jaamu ci digle yi ñu leen daan digal ak tere yi ñu leen daan tere, te daawuñ ci sóor ndax dëppoo naag digali borom bi subhanahu wa taala wala ndax dëppoo naag tere borom bi subhanahu wa taala. kon loolu dafa bokk ci bokkaale yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala du ko jéggale, muy bokkaale ci topp mbindeef ci lépp lum la digal ak lépp lum la tere te xooloo ko ndax dëppoo naag digle borom bi subhanahu wa taala wala ndax dëppoo naag tere borom bi subhanahu wa taala. kon lii mooy suñu bindu tey nekk mbir yi nga xam ne jaam bi nga xam ne pas-pas bu wóor bu dëggu bu nga xam ne mooy pas-pas bu wér dëggu na ci ab xolam, mu di ay mbir yoo xam ne jaam boobu war na koo moytandiku, jullit bi war na koo moytandiku, muy du wàccee nit wala mbindeef place bu gën a kawe bi ko borom bi subhanahu wa taala daal di wàccee, du ko jox dara it ci jaglay borom bi subhanahu wa taala wala yi nga xam ne borom bi moom rek lañ ko war a defal, rawatina jaamu yàlla yi. kon lii moo nekkoon suñu bindu tey, ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.